alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala seer namul benn bu dul war a jaamu bu dul moom noo ngi baalu aq ñëpp te di leen baal aq tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp mbokk yi sunu xutba tey mooy tooñ ak ay jeexitalam maanaam ak mujjantalam ak tooñ li muy jural nit ki ëllëg awaaqibu zulmi aw azulmu wa awaaqibuhu mbokk yi xam ngeen ne tooñ gàcca la ak toroxtànge ak yoon wi jëm ci alak doomu aadama ak luy sabab ab dëkk yàlla di ko ràppal wala ak kër waaye liy waral ay mbugal la ba noppi di waral xéewal gu dañ ci doomu aadama liy alak ab population la wala xeet kon nag bu kenn jàpp ne tooñ bi ngay tooñ sa moromum jaam mooy sa moromum jullit moo xam da nga koo dóor wala da nga koo ŋàññ wala da nga koo saaga wala da ngaa jël alalam ci caaxaan wala ci ay neen wala da ngaa tur dareetam wala nga jëw ko wala nga rambaaje ko wala nga yëjj ko wala nga tuutal ko wala nga di ko reetaan ak yeneen yu mel ni nii bu benn jaam jàpp ne bu ko tegee moromam jaamam soo ëllëgee loolu day naax saay déedéet lu dut moom mi nga xam ne yéen ko séq yéen ñaar mu jéggal la ko nan bàyyi xel ne tooñ yooyu ma wax yépp benn bu ci nekk képp koo xam ne dox na sa diggante ak ab jullit bàyyil xem ne ëllëg suñu borom subhanahu wa taala bul jàpp ne loolu dana sànk ci lu dul yàlla daf koy régler yéen ñaar ñu ko séq bu ca mbugal waree suñu borom def ko ci yéen ñaar ñu ko séq kon nag nan bàyyi xel ne yàlla borom subhanahu wa taala bëggut jaam buy tooñ moromum jaamam bëggut jaam buy tooñ moromum jaamam ca tooñaa nga bokk yi gis nañ na jamono ji nit dana tooñ nit ki sax te du ko yëg dana ko tooñ te du ko yëg ndax li ñuy tooñee nit ki dafa bari ma waral kenn ku ci nekk di war di jéggul sa moromum jaam saa su ne ca bari yaa nit ki bari xéewal lool tooñ gi mu dëkk di tooñ moromum jaamam suñu borom rekk xéewal ga bari yaa nit ki ne ci jàmm waaye tooñ gi mu dëkk di tooñ moromum jaamam suñu borom soppi ko ay mbugal ci moom kon nag loolu ñu bàyyi ci xel waaw moo tax ŋàññi doomu aadama wala nga di ko saaga dégg nga wala ngay jël alalam ci neen loo xam ne yow jël nga ko ci bi xayrité bi nafsin moom kontaanu ci lekk nga alalam lekkin woo xam ne kontaanu ci yooyu yëpp ak tooñaange la wala nga jam ko wala nga tur daretam wala nga rey ko wala yu mel noonu wala nga jëw ko wala nga rambaaje ko yu yëpp bokk yi ay tooñaange la yoo xam ne mi ngi dox ci diggante jaam bi ak moromam jaamam yàlla mënu ca dara lu dul digganteem ak moromam jaam bi kon kenn ku nekk ci ñun bàyyil xel yi jëf-jëfaan yooyu nga xam ne yaa ngi koy indi sa moromum jaam nga di ko jéggalu sab jaam sa moromum jaam laata bis penc di ñëw ngeen taxaw ci kanam suñu borom subhanahu wa taala bokk yi ñu bàyyi xel ne munta ñàkk ki tooñ ak kin tooñ ñu taxaw ci kanam suñu borom subhanahu wa taala ngir yàlla atte leen te yàlla bu leen yi atta tamit ci maandu la leen di atte te jamono yàlla di atte tooñaa ngi amatu fa daraja joo mën a yor boobaa tooñ sa moromub jaam yàlla xoolatu daraja li xew ci jamono jii tamit mooy neexal da ngay tooñ nit ba noppi ñu dem tribunal di leen atte nga ëpp ko doole ëpp ko alal jaar ci suuf neexale ñu jël tooñaange la jox la amul ci kanamu suñu borom subhanahu wa taala seede ay caaxaan neexal nit na ko ñëwal seede ma fexe ba xañ ki nga xam ne moo ne ci dëgg-dëgg jox ko nekkul ci dëgg-dëgg loolu amul ci taxawaay suñu borom subhanahu wa taala ma war a lu mat a bàyyi xel la ma war a attakat yi ne fii di atte nan bàyyi xel li ñuy atte nañ bàyyi xel li ñuy atte lépp lu ci jaarul yoon bu ëllëgee dana ci am bakkaar nit ki doo ko atte ci parparloo doo ko atte ci dan maa jox ndigal naa la defal nangam dégg nga doo ko atte ci neexal yu ñu la jox wala nangam da nga koy atta sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala léeg-léeg ngeen dégg fi kun atte kun tëj ñaari at wala ñetti at wala ñeenti at ñu atte ñu ne deful dara ña ko tëj tooñ nan ko ña ko tëj lu tooñ nan ko
ca gis ngeen ko ci suñu réew mi ñu nekk muy Sénégal gii gis nañ fi kun tëj ñaari at lan ko doon toppe ñu tëju ko ne dara toppatuñ ko loolu ala ña ko doon attee buñ ko attee ci parloo wala ñu atte ko ci lu dëgg ëllëg dana jàkkoor suñu borom subhanahu wa taala te képp koo tooñ fii ci àdduna baaluloo ko bu ëllëgee fee dana ko fayantoog yow kon attekat yi na ñuy bàyyi xel li ñuy atte ca di ci ragal yàlla wa man lam yaxkum bi anzalallah ñett doo nga am kaafiruuna faasiquuna zalimun benn nga di yéefar wala nga day ab kàccoor wala nga day ab tooñkat kon ñi atte te ñu leen di jox ay dossiers ñu di ko tiim di ko atte nan jël yàlla teg ci kanam bañ a jël doomu aadama teg ci kanam waaye li ëpp ci li ni atte ci jamono jii ci tribunaux yi yu ci baree bari du mën a yëpp jaarul yoon de mais xaaj bi ci li ñuy atte yu ci bari jaarul yoon la ko waral mooy ak parloo wala ay neexal wala yu demee noonu rek moom moo koy waral te nag ku jàpp ne ëllëg du ñëw loola neex dafa loola neex atteel bokk yi buñ demee ci hadis boo xam ne muslim riwaayé na ko ci ab téeréem mu ne bisa ngi ñëw boo xam ne kenn ku nekk ci ñun da nga jël fay sa morom ak xam ñu ngi ko ameel nee na yàlla ak maanuteem dem na ba ci xar mi nekkoon fii ci ka àdduna am ay béjjën di mbëkk xar mi nga xam ne amul béjjën te defu ko dara yàlla ne na bu ëllëgee mu amul ay béjjën danaa ko defal ay béjjën mu fayu buñ fayoo ba noppi mu afaat leen ñu dem maanute ak suñu borom a ngoo loolu ginnaaw yàlla moo koy def jur gii sekantu ma nag doomu aadama ak moroomu doomu aadama kon kenn ku nekk nañuy bàyyi xel li ñuy seqante suñu biir ñun jaam yépp bokk yi tooñ dana waral dana waral coone àdduna dana waral fitnay àdduna dana waral alaak dana waral balaa ci àdduna bi ju nekk tooñ nit ki tooñ rek wala nga am kattan am doole wane ko loole dana waral coone àdduna waral fitnay àdduna waral balaa bi wàcc ci àdduna bi ak yeneen yu mel noonu ñaata ci ay nit ci ay xeet ñoo bewoon yoroon seen kattan ak seen doole daan tooñ lu leen neex def fun mujj tey yàlla mbugal leen pertaa nga jubal la ju mag sëg dal leen moo tax suñu borom nee na wa kam xasabna min qaryatin kaanat zalima wa ansana ba'daha qawman akharin ñaata ci ay dëkk nga jàng ci histoire l'islam yoo xam ne la alak dëkk ba wala la yàq dëkk ba lu ca bari tooñaa nga képp lay doon kon nan moytandiku tooñ suñ moromum jullit Kisra iwaanu Kisran shadaa buuru Kisra luñ mujje ku ne xam na ne ci màbb rek la mujje buuru Xaysar nun mujje ci màbb rek la mujje Firawna ak wu nitam nun mujje ci màbb rek la mujje Aad ak Samud ak qawmu Nuh ak qawmu Lut nun mujje ci màbb rek lañ mujje lu ko waral ñu ci bari ñoo ñëpp ay buur lan woon am kattan am doole lu leen neex ñu daan def seen population lu leen neex ñu daan def seen population yor nan kattan yor nan nguur yor nan doole te lu leen neex la seen population nun mujje ci alkande suñu borom subhanahu wa taala leen mujje moo waral lu la yàlla dénk muy pouvoir muy kattan muy doole muy lu mu mën a doon nga di ko xeexe ngir kattan ak doole bàyyil xel ne bu ëllëgee suñu borom da nga jàkkaarlu moom ñii ñëpp ay buur lan woon yu amoon doole am kattan yoroon lépp mënoon lépp nun mujje yàlla daf leen a alak loolu nag misaal la ci àdduna bi ñu nekk ñun ñii dund kenn ku ci nekk fa sa tolluwaay nekk ñu bàyyi ci xel moo tax suñu borom wax ne fa kullan axasna bi sanbihi fa minhum man arsalna alayhi xaasiban am na ci ñoo xam ne ngelaw la yàlla yónni ci ñoom mooy ñan xawmu Aad am ci ñoo xam ne moom suñu borom dafa mane mbugal mu tar la wàcce ci ñoom ban xalu muy lan xawmu Samud am ci ñoo xam ne yàlla dafa xar suuf si tàbbal leen ci muy Xaaruuna am ci ñoo xam ne suñu borom dafa leen labal muy niti Firawna ya kon nag jàngat la ci képp ku yor pouvoir
nu ko neex nga di ko doxee moo xam président bu mu mën a doon ci kaw suuf nag ak loo mën a jiite wala nga nekk ci nguur lu la neex def ca biir nguur ga moo xam ab député nga fa wala am ministre nga fa wala am maire nga fa wala loo ca yor rek jël loolee dafa ko arme ngir xeexal ko sa population soo ëllëgee bàyyil xel ñii fi jaaroon Samuud Aad Qaaruun Firawn ñu ak ñoom ak ñu demee na ñoom kenn ku ci nekk la bala yàlla joxe pouvoir nga jël sa pouvoir boobee di ko xeexa saw askan la mu mujjee mooy mbugal mu egsi sa kaw kon tooñ baaxul kon ab jaam du tooñ moroomu jaamam yooyu yëpp bokk yi maa ngi koy dénk sama bopp dina ko dénk yonente bi mas naa yónni Muaaz ibn Jabal ci Yaman na ko soo demee na nga fexe ba ragal ñaanu ki nga xam ne des koo tooñ gis nga ki nga tooñ nga xam ne yaa ko tooñ bu ñaanee suñu borom day nangu ñaan nga ndax digganteem ak borom bi amul lu koy baare moo tax yonente bi ittaqu da'watal mazlum day leen ragal ñaanu kin tooñ nit ki soo ko tooñee mer moomu muy mer ba jàkkaaroog yàlla ñaanal la yow ñaan googee bala ngaa faatu danga ko gis su la ko jégalul moom mi nga xam ne mu nga tooñ yonente bi ne day leen ragal ñaanu ki nga xam ne des koo tooñ ak loo ko ëpp doole tamit ragal ak ñaanu moo tax bi yonente bi yónnee Muaaz na ko boo demee fa ma la yónni na nga ragal ñaanu ki nga xam ne des koo tooñ daan na ko fa innaha laysa baynaha wa bayna la xijaab diggante ki nga xam ne yàlla dafa dan koo tooñ digganteem ak borom ab kiiraay doxu ci su ne yaa rabbi rek suñu borom daal di yàkkamtee nangul ko ak ñaanam kon nan yi moytandiku tooñ bokk yi nanuy góorgóorlu ñun ñuy dund ca faatoogun ak yi ni amalante suñ biir ñu di ko baalante suñ ko manee mooy li gën su dee alali jaambur joo jël soo ko mënee delloo moo gën bu dee da ngaa teg ci derub jaambur lu ñaaw soo ko mënee baalu moo gën soo ko waxalee lu du dëgg soo ko mënee baalu moo gën cañ bàyyi yàqante der bi ak jëw ak rambaaj toog ci barab di yàq sa deru sa moromum jullit mu wér ne ak mbañeel nga ko ëmbal waaye dara la defut loolu ab jullit da koy maytandiku jaxasa aw nitit ab jullit da koy maytandiku dem ci kii ne ko kii nee na la dem ca kee ne ko kee nee na ca dara du ci dëgg ba problème am seen diggante ab jullit da koy maytandiku te yooyu yëpp ay àq la yoo xam ne jullit yi ñu ngi ko amelante seen biir ca kër gu tas penc mu tas marché bu tas xarit yu tas loolu rek moo ko tas jëw rambaaj ñàkk wax dëgg soxor iñaan yooyu rek moo ko tas kon yooyu ab jullit da ko war a moytandiku ca loolu ay àq la jullit yi mu yoreel seen moromi jullit képp ku ko def sa moromum jullit wallahi alazim bu la ko baalut yawmal xiyaam da ngeen ko layoo yawmal xiyaam da ngeen ko layoo kon maa ngi dénk sama bopp nañuy delloo àq yi amata suñu biir ca xam ne képp koo xam ne amel nga nit àq ca jéggalu la àq joojee ëllëg da ngeen koy fayantu ko ca fayantu ko ëllëg doonut yaa ma waxoon nangam wax naa la nangam déedéet yaa ma defoon nangam def naa la nangam déedéet bis boobee yawma laa dirham wala dinaar alal ju ni fayante amu fa dinaar ju ni fayante amu fa yàlla day jël yow mi tooñ say rafet jox ko ka nga tooñ soo demee ba amoo benn rafet yàlla jël ñaawteef yi ka nga tooñ yan la ko mu dolli ci say ñaawteef yow mi ko tooñoon foofee nag bala faa ab jullit àgg bokk yi war naa mën a góorgóorlu diggante mag moroomu jullitam lépp lu ko amee ci àq mu baal ko kon na ñuy jéggalante na ñuy baalante àq na ñuy fexe bañ a tooñ suñu moroomu jullit nit léegi-léegi da nga ko tooñ sax ci doo ko yëg da nga ko def loo xam ne dana ko naqare ci doo ko yëg kon ku xëy kenn mën a doon jéggalul sa boroom ci àq yi nga amee sa mbokkum jullit ca boo ko xamee nga dem fexe moom mu jéggal la nee naa leen lu tas yooyu rek moo ko tas lu yàqit loolu rek moo ko yàq ca bokk yi mooy tandiku rambaaj ak jëw ak iñaanante julli bu ko man rek na nga ko def rambaaj bokk yi baaxul jaxasa aw nit mooy rambaaj ca lu ñu ëpp ci nit ñi am na ci ñoo xam ne danañ fexe fekk diggante bu tax ñu fexe ba mu yàqu moo xam diggante baay ak doom la diggante mag ak rakk la diggante ñaari xarit la diggante ab sëriñ ak taalibeem la danañ fexe ba mu yàqu ca loolu bokk yi baaxul ca léeg-léeg la koy waral soxor ak iñaan ca rambaaj tas na dëkkub lëm bu dee jëwit kasaalika
teg nekk nit deru nit di wax lu ñaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fanweeri bàkkaar yi njaalo benn bàkkaarub jëw moo ko gën a garaaw benn bàkkaarub jëw xoolal nag tax xëy suba ba ngoon ne ci derub jàmbur di yàq ak a wax ak yii nag yàlla du ko jéggal kenn kan ko séq rek la ko yàlla di jéggal fi nii mujjantele mooy la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ñetti bàkkaar moo am danbun yuxfar wa danbun laa yuxfar wa danbun yujaza bihi bi ñuy jéggale bindul jéggale bi ñuy fayanti ko bi ñuy jéggale mooy bi nga tooñ sa borom yàlla moom ku ko tooñ ci mbaaxam ak ci sellaayam ak ci màggam mën na laa jéggal yàlla bàkkaar bi mu dul jéggale nga mooy nga wutal ko moroom yàlla kenn du ko wutal moroom kenn du yàlla nag benn mbindeef du yàlla ak maqaama moo mën a am ci kaw suuf doo yàlla yàlla képp a yàlla kon yàlla kenn du ko wutal moroom qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad kon yàlla amul moroom yàlla nag ku ko wutal moroom du la ko jégal bàkkaar bi ni fayanti ko bokk yi mooy bi nga séq ak sa moroomu jaam bi nga séq ak sa moroomu jaam boobu nag moom lañ doon wax tey jii ci xutba bi nan koy moytandiku te di ko jéggalunte te di ko baalante yàlla noonu yàlla dafa dégg ak toom képp koo xam ne ameel naa la ak tooñ man Cheikh Abdou maa ngi la koy jéggalu gu ma yëg ak gu ma yëgul gépp tooñ gu ma tooñ jaam bi gu ma yëg ak gu ma yëgul maa ngi la koy baalu ak kenn xamul kañ la dee di ñëw ci xamoo fan la xamoo nan la yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iri